non bien non manama manam 500 sacs mom manako manako am mom ngomi bu yagou 400 sacs la fi wacce def fi ñetti fan xar ma def non rek tay mom buma démé dina fexé ba am 500 sacs ma indi ko nak radaxé koñ bi ñu nan bay ngoy ñewna may jaagar gi yon mom ngoñ mi dama ci titeru sacu 4000 ko amul bu laal ngoñum salum pire ma la wax lool Nadal? Waaw waaw. Yaangi ci liggéey mi dé. Ah Aminata. Ah. Ami. Ah. Mané. Sa li nga sol tay ji dang na dé. Ah. Yow fo jëlé bi robbu sax? Ah Nadjay, robbu bi kan dañ ma ka may. Buñ la ko mayé yow sétlu nga li nga sol xol ko nim na ñap ci xéram mi. Ah. Xola. Ami, mané wéru ko la né nak bal provoquer yik may provoquer. Ah Nadjay, man nak xamane. Ma bëgg ko rek ma changer ko. Wa changer ko. Mais wa bay rek. Rek tar kala. Légui man xama damay dem alba damay dem salum tay ci goudi man nam duma fi ndogo yaay deg ci karam touti dama wara dem salum yaay deg ah dama lay jox sa dépasse ñett fan nak nga teye ko ta bu ko yak ndax man na ma dem salum am fa ñent fan wala juroom fan bu boba bu ma yur bo diké nga debul nga debul deeng ah Nadja yow xam nga ni man xamé wo ma yak deet debul yel rek man témer sax man na ci ñaar di ngug debul yel ko fi ñett fan deeng ah debul yel waaw Sénégal mom débrouillé fi am wa Nadjay wa ah sa bay geñ na ma wo dé légui yow bu la sa bay geje wo yow da nga sey ci xam nga nak li lañuy joté mak yow yow sa bay bam la mouré nga genn kërëm nga gennon ci sa loxoy bay ci man nga né bu la sa bay geje wo légui man lool lan mo ci sama yoon ah man légui ba non suma némé sa bay duma wax ak mo jëndal fi crédit juroom fukk woko fa na koy jënd amo cartable bu mako jëndé kon nga tok ba ma ñew nak déng amo cartable togal ba ma ñew wa kon Nadjay kon yoonu jamm ma ngi jaar ci keur ga legi wa ma ngi fay jaar legi bu soor ya ah Nadjay na la nam de ma ngi ñew legi mané tay mom ma né affaire yi du yom ma ñu tang wi sa ko xaw na nonu lol trop bismillahir rahmanir rahim ñu def suñu man fatahu rasul satata matata fi kulli matatin yenu yalla musul ci beug bu bon ak lamñu ay yenu yalla musul ciat ak lamñ yalla nama yalla baye sama pak bi ñima tek seen beudi ni ma xuddu seen beudi lu baye ngoñ indi ñu xam lu baye ngoñ indi mu yalla nama yalla musul ci ñom barki yoonte bi ay wa yalla nama yalla musul ñi tek sama pak bi seen beudi boy yeen ay gëré ngeena wéru koor yu ni ay ga ay jambar ngeen boy fils xolal yeen boy doon xalé téwuta am jom quoi mais boy yeen num demé ni ngeen boy ñu ding nga ñu lan boy suma rek wa boy ngeen li boy la may door barki seigne babakar ba mu raati damay fay ay ban seigne ay non non ya wa dara ko fa li cëntu ko mu gaaw man ngeen yobu xot sa ko ni ay way ko ne tol xam ngeen ma way
awai dia na awai. Ye ye awai atomren bayi ngoncorok na awai. Awai bayi ngoncorok na awai. Awai bayi ngoncorok na awai. Bisa menai dia na. Simbu di bandi bandi lo gendo ko magidi funki yakarne mo dakk simbu manako mono simbu bay bay ngon mi simbu dombo bo simbu neko almo dilim mo alma mudugo ci bir geew bi dadi jaayu geewi li way bay ngon ñew na bay ngon keñamo ne simbu mo may len ar mumin ar gay mumin wa dag may taccu nak yewit li lan saka jaama ka jaa ah ko jaar ci ker ah ah mala yomi ko ko solo ko yone ko solo mbu bu nga simbu rew wa dag may ngon ya tok.